أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيد الوجود العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اغفر لنا بهذا المعذر ولتعطف بنصرة تعتلنا بالسفر. ربي سهل الصدر ويسر الأمر واعلس عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñuy seetaan duñu teewlu fii ci Al Mubashira TV ci suñu jotaayu alquran. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñu ñëw ak yéen ci hadiis yi nga xamante ni moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale na la ñett ku ci nekk nga sax ci yàlla dana la isaab yowmal qiyaam dana yombal sa isaab te it dana la dugal ajjana. ñett ku ci nekk boo ñëwee yowmal qiyaam yàlla dana la keral ci aras ci bés bi nga xamante ni ker amul lu du ker ak yàlla ka. ak ñett yi nga xamante ni yonentu nee na ku ci nekk boo ñaane yàlla yàlla da koy nangu, ak ngëneel bi nga xamante ni dana nekk teraangaay julli bi ci àdduna. bon hadiis yooyu mooy li ñu nga xamante ni ñu ko jëlee ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. hadiis yooyu nag danga ko fekk ci muxtaarul ahadis, mu nekk jàngaleem yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu mbokk yépp nañu ànd ñun ñëpp jaamu yàlla, ragal yàlla ci zahir ak ci baatin, ci li feeñ ak ci nëbb, ci liñ mën a li ñuy feeñal ak ci luñ nëbb. waaye nañu ragal yàlla ci tamit ci suñu wax ak suñu jëf. ragal yàlla mooy topp ndigal yàlla, bàyyi ak tereem. li la yàlla digal na la def ko nga def ko, li la yàlla tere yi na la bàyyi ko nga bàyyi ko ci ni nga xamante ni moom la ko yàlla bëggee ak noonu la ko gërëmee. waaye du yow ni nga ko mënee ak ni nga koy defee, ndax yow jaam bi sag mëneel ak sa bëgg egg siwut bëgg-bëggab yàlla mooy li sax te mooy li am. bon nañu topp yàlla, nañ ko ragal te it nañu jaamu yàlla, xam ne yàlla jaamu buñ koy jaamu mooy lu ñuy jëriñ. ñàkk koy jaamu mooy lu ñuy indil ak lor, ndax àddina bii luñ fi yàgg-yàgg dinañu bés dana jot ñu jógee fi te yàlla subhanahu wa taala dinañ ko fekk ji, te lépp luñ defit danañu ko laaj. yàlla subhanahu wa taala danañ laaj mboolem suñu jëf, bu baaxee bu gërëm dugal àjjana, bu bonee it mu gërëma di mu dugal safara. te yenent yi ñëw nañ jàngale ñu, bon amuñ benn lay, réeru ñu tamit, ndax bu fi yenent jógee ay borom xam-xam ñu ngi fi. bon ñun ñépp nañu bokk ragal yàlla, jaamu yàlla, kennal ko, topp ndigalam, bàyyi tereem ci li ñuy feeñal ak ci li ñuy nëbbu, ci li ñuy wax ak ci lu ñuy jëf. ñun ñépp nañ ko bokk, ñu bokk ragal yàlla ci loolu ci jaamu yàlla. ñett yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko nag, daf ne salaasa man kun fiihi xaasabullahu xisaaban yasiran
mu ne ñett yi képp ku ci nekk yàlla dana xoyafal sa xisaab te it wa addaxalul janna te dana la dugal àjjana ndax alquran dafa wax ne wa man uti kitaabu bi yamini fa sawfa yuhaasibu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura mu ne képp koo xam ne ñëw nga bés pénc nga toog sa téere sa jëf yi nga xam ne malaaka yi dañ ko doon bind mu ñëwee la ci wàll ak ndeyjoor mu ne yàlla dana la xisaab bu yomb te it yàlla dana la xisaab bu yomb te yàlla it dina la tàggatal say ñooñ ñu am mbégte ci ñoom te dana la dugal àjjana yonent bi ñu ne ko ñett yooyu ban moo ci bu ci njëkk mooy ban yonent bi ne taati man aramaka wa taafu aman salamaka wa tasilu man xataaka ku ko solo mooy xaakim jëlee ko ci abihu raylat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne joxal képp ku lay xeñ ki nga xamante ni bu amee du la may boo amee may ko ki nga xamante bu xamee du la wax boo xamee lu baax wax ko ko mu ne képp ki nga xamante ni bu amee du la may boo amee may ko képp koo xamante ni daf lay soxoree yow baaxal ci moom képp koo xam ne day ñaawal jëm ci yow rafetalal jëm ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne jéggale ku la tooñ koo xamante ni daf lay tooñ na nga ko jéggal mu waxaat ne del jokk képp ku lay dagg ki nga xamante ni bëggut a toog ak yow fexeel di toog ak moom ki nga xamante ni bëggut a jokkoo ak yow fexeel di jokkoo ak moom moo tax yonent bi ne képp ku sax ci ñett yii di may ku lay xeeñ di jéggale ak tooñ ki lay tooñ di ko jéggal sax ci di jokk ki lay dagg mu ne yow yàlla dana yombal sa xisaab te dana la dugal àjjana beneen hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nee na salaasatu man kun fiihi asaluhullaahu yawmun asaluhullaahu taxta sillihi yawmun laa zilla illa zillahu mu ne képp ku sax ci ñett yi yàlla dana la keral ci aras bis bi nga xamante ni amul benn ker boo xamante ni ker nga dana jëriñ lu dul ker ak yàlla ci ñu ne ko yonent bi ñett yooyu mooy bana ban mu ne alwuduul alal makaarim wal masiyu ilal masjid fi sulm wa taamul jaaya kooku ki ko solo mooy jaabir moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy saxoo njàpp bu tojee nga jàpp sax ci di dox jëm ci jàkk yi wala jumaa ji la gën a jege wala jàkk ja moo xam lëndëm la moo xam leer la nga sax ci di ko def te di lexal ku xiif mu ne képp ko saxoo boo demee boo génnee àdduna dem yomal xiyaam boo taxawee yàlla dana la keral ci ker gi nga xamante ni amul benn ker buy jëriñ lu ker yàlla ci bon mbokk yi nañu ko bàyyi xel bu baax te di fexe di taxaw njàpp te di dox di jëm ci jàkk yi jullee bagaa bi jullee kaay te it di lexal ñi nga xamante dañoo xiif bon ñett yi képp koo xamante yaa ngi ci yàlla subhanahu wa taala dana la keral ci bis bi nga xamante ni amul benn ker lu dul ker ak yàlla ci beneen ñett yi topp yonent bi ne salaasatu daawatin mustajabatun mu ne daawatul saa'im wa daawatul musaafir wa daawatul maslum hadis boobu al aqli moo ko solo jëlee ko ci abi hurayrata radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti ñaan yii nangukaay ñaan lañ yàlla du ko delloo mukk ñaan ak kuy koor koo xam ne taxo woor waxtu ñaane yàlla da koy nangu ki nga xam ne dafa tukki bu jiir ba mu fa ne bu ñaanee yàlla nangu ko ki nga xamante dañ koo tooñ bu ñaanee yàlla nangu ko te yonentu nee na mooy tunu leen ñaan ak aji tooñ ndax ñaan ak kuñ tooñ nag amul benn ijaab digganteem moom ak suñ borom hadis boobu al aqali moo ko solo jëlee ko ci abi hurayrata radiyallahu taala anhu bon mbokk yi nañu góorgóorlu di taxoo koor te it di saxoo ak ñaan ndax yonent bi ne adduwaaw sidaawul mu'min bon ñaan daal mooy ngàndaay ak jullit bon nañ di ñaan yàlla suñu soxla yi te di am yaqin bu baax ci ñaan gi te xam ne yàlla moo koy nangu bon buñ ko defee rek yàlla mën nañuy dimbale te loolu yépp nag nañ ko boole ragal yàlla te topp ndigalu yàlla yi
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di waxaat ne salaasu fadailin min saadatil mar'il muslimu fi dunya mu ne ñetti ngeen la ngi nii texe la ci nitu jullit bi nga xam dafa nekk ci àdduna ñu ne ko ñett yooyu mooy ban mun a jaarum saalix wal maskanu waasian wal markabu hayyin ki solo addis boobu mooy tabaraani mu ngi ko jëlee ci naafi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëkkandoor bu baax texe la ci jullit bi dëkkuwaay bu yaatu texe la ci jullit bi waruwaay bu méngoog jamono texe la ci jullit bi bon jullit daal lu baax rekk jullit la fu ngeen ko fekk na ngeen ko jël ndax yonent bi moo ñu ko digal bon nañu fexe di dëkkal moo tax yonent bi neen ak jaaru xabla daar dëkkandoor njëkk bala ngay dëkk bon ki nga war a dëkku danga ko war a tànn ba pare te nga xam ko dëkk ku baax nag day tax a baax dëkkuwaay bu yaatu day noppale waruwaay bu méngoog jamono te gaaw day noppale bon lii nag jullit moo ko moom yonentu nee na ku ko yàlla jox ngéneel la jox na la teraanga jullit bi ci àdduna mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom la leen bindoon ci suñu jotaay bi nga xamante ni moom la ñu tuddee jotaayu alquran di leen wax ne tey nag ñu ngi ñëwa yoon ci benn secret bu am solo boo xamante ni képp koo xamante ni saxoo nga ko yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dana la jéggal sa bakkaar say bakkaar bon nañu fexe di tuub di def lu di jublu ci loo xamante ni daf ñuy jéggal suñuy bakkaar yonent bi ñu ne loolu mooy lan mu ne heure boo xëyee na nga saxoo di wax téeméer yoon subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim mu ne képp koo xamante ni xëy nga ko def téeméer yoon yàlla dana la jéggal say bakkaar koo xamante ni guddi def nga ko ngoon def na ko def ko téeméer yoon yàlla dana la jéggal say bakkaar bon nañu fexe di tuub di jéglu ci yàlla di jéggalu suñu bakkaar loolu mooy li nga xam ne moom leen indiloon di leen jéggalu nag te di leen baalu àq di leen baalu àq di wax na it na ngeen di woy di abonné wu ci site bi tey ngeen di partager vidéo bi te it ngeen di def commentaire bi te partager ko def commentaire bi insha allahu rabbi dina wax ne bu rafetee dañ koy jubee dañ koy gërëmee yàlla subhanahu wa taala bu rafetee ñu gërëmee ko yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam bu amee njumte ngeen jégal ko jaam bi ñu leen di jox dig daje di leen baalu àq wa aaxiru da'waana alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa